dafa am benn écrivain congolais bu tudd Henri Lopez mu bind benn livre tuddee ko Le pleurer rire. Des fois am na ay affaires yu di xew ci dëkk bi bokk na ci li ci xewoon démb. Je pense que avant d'en pleurer il faut d'abord en rire avant même d'en pleurer. xam nga tey jii su ma doon def li ñoom Baye Omar di def dama naan président Ousmane Sonko neel alhamdulilah benn yoon neel alhamdulilah ñaari yoon neel alhamdulilah ñetti yoon. Voilà un homme qui a déjà un traitement digne d'un président alors qu'il n'est même pas encore président. Et là je suis dans le registre du rire, il faut rire de la vie. moom lu mu am en terme de protocole. ki ñu fal président sax amu ko protocole. en ce sens bu jógee ñi muy dem mieux yamatuñu rek ci assurer ko sécurité mais par force et contre son gré on lui assure sa sécurité mais saa waay kon saa waay moom na wax alhamdulilah waay waaw yow nekk nga président sax tu as tous les honneurs. Voilà, tu as tous les honneurs. Force les sécuriser. Très bien yow beneen bi mooy su ngeen ko xoolee bu baax toujours on est dans le registre du rire. Parce qu'il faut rire aussi de la vie quelque part. Président Macky Sall mi ñu fal buy génn de disons police ak gendarmerie mais moom buy génn suñuy corps d'élite moo koy président. GIGN. ah brigade d'intervention polyvalente. GIGN c'est-à-dire que. Des douzaines de voitures. Commande d'intervention de la gendarmerie nationale. Peut-être que Macky Sall est notre président ordinaire. Ousmane c'est le président extraordinaire parce que ça il y a que de l'extraordinaire. Mais si registre boobu sax. waaw nga dem Babacar Kébé moo ñu fa teewaloon. boo xaw ma ndax war nañ ko wax si média war nañ ko wax si média mais même booy déglu lay consigne. duñ doon benn. ndax Sonko da nga koy bàyyi mu dem wala ndax da nga koy forcer ça s'est posé entre deux corps. loolu tamit coordination boobu. amaana mën na si xuus a xuus mais loolu tamit. Voilà, tout à fait. Et pour qui connaît la conflictualité diffuse entre la gendarmerie et la police, nga war leen a boole ci benn mbalka te dañu naan ñaari kuy duñu bokkandoo mbalka. Toujours dans le maintenant là on était dans le registre du rire. Maintenant il faut venir dans le registre du pleurer. Pour être complet sur le titre du livre de Henri Lopez. D'abord man premier jàngat bi moo koy njëkk a jàngat mooy bu ñu ko ñaawloo ba pare parce que c'était assez dégradant aussi dama koy faral di wax même booy seetaan film dëkk bu ne c'est corps d'élite su génnee rek c'est parce que y a il y a eu la et à son paroxysme. C'est même une question de souveraineté finalement. Oui. Li la ci xaw a gën a kii mooy ñu banaliser finalement ce qu'on appelle le corps d'élite. grand corps d'élite. lu jafee gis leen wala si lu jafee gis la ñooñu li nga 20 ans sax doo leen gis. mais c'est les événements de mars. Très bien bu ñu génnee en intervention rek maintenant on en est arrivé à les rabaisser comme. Etc. Deuxièmement dafa am benn jour benn affaire bu ma mosoon wax gars yi mais bàyyi wuñ ci xel. soo dee def le portrait psychopolitique de Sonko ni mu wane woo ci nit ñi ñu jàpp ni Sonko ku bëri xadar la ku kéew ak yooyu Sonko fondamentalement melul noonu ni mu doon dëgg ak nu mu mel. dafa commencé di révéler wu à partir de démb. c'est-à-dire que la sérénité. Et la sagesse gis nga la xew ca porte ba. bu doon dimbale jox waxatuñ ko. est-ce que dafa benn waaye bu tudd dimbal moom lañ ko def waxatuñ ko. non bu dee ko man mii sax bu. très bien et loolu dafa lay révéler une autre facette de Sonko et je pense que c'est l'homme qu'il est en lui-même. Il a gardé le calme, il a gardé la sérénité. Et je sais que kii bi donc pour man ma jàpp ni mooy li ma lay wax ni dafa mel ni sunu borom finalement parce qu'on est des croyants bu nammee dara ci yow il faut mu defal la ay épreuves que Sonko lii koy dal nii je pense que war na xoolaat boppam moom
wàññi wax te jàppee affaire yi comme ay épreuve parce que décidément nii muy demee nii grand bi ñu koy wax rek depuis 2014 boo ko dee xool noonu rek la fa mën a kon donc son plus grand ennemi aujourd'hui ça va rester lui-même mais beneen angle jàngat bi te boobu sax damay laaye biir président Macky Sall Sonko dañ ko invité woon ambassade États-Unis ñi ko invité woon bokk na ci ay congressistes américains Sonko même États-Unis commencé nañ di miser moom xama lay français mais États-Unis commencé nañ ci ci Asie mais seen problème ak Sonko mooy xamuñu fan la jëm njort nañ fu mu jëm mais xamuñu réellement fan la jëm congressman américain yooyu tey dans les médias américains ba ci Wall Street Journal CNN CBS Washington Post l'actualité sénégalaise la plus relayée aux États-Unis c'est Ousmane Sonko léegi Ousmane Sonko dafa dem ba mujj gi dafa créer benn curiosité au niveau des États-Unis am na ñu fi ñëw moo tax président Macky Sall na def bien attention les gens sont en train en toile de fond de chercher des éléments pour que après 2024 le traduire à la Cour pénale internationale waaw bu yeboo président Kaaw Sonko bi parce que dans l'entretemps c'est lié au rapport bi. non c'est sax déedéet c'est sax lié ci événement rapport de mars. de mars waaw mooy rapport parce que le département très bien le département américain bi mu génnee rapport les Américains se sont intéressés ça bi affaire yi ñëwee 14 morts yooyu dañu waxoon enquête on l'a pas fait entre temps y a l'affaire Mancabou entre temps y a l'affaire des gendarmes bu ci amaatee yeneen yu amaat ci kaaw Sonko bi en tout cas président na maytu na bàyyi xel loolu waaw na bàyyi xel loolu moom moo gën kii bi ma laajaat aussi bu ci defee combinaison loi yi nga wax ak situation actuelle bi c'est-à-dire que lii nii président Macky Sall la gën a gaañ que davantage Sonko la gën a yëkkati xam nga lu tax parce que président Macky Sall nit ñu bëri surtout la communauté internationale président Macky Sall daf leen a bett ci kaw Sonko parce que ñu bëri dañu jàppoon ni c'était un grand démocrate xam nga moom leadership sur le plan international et sur le plan sous-régional bokkut ak ni mu mel Sénégal fii ñu ko Sénégalais jàpp ñun Sénégalais fii on est dans la majeure partie ñu ngi ci logique tout sauf Macky mais sur l'international il est très considéré il a un leadership très fort gars yi dañu ko bëgg léegi nag gars yi dañuy commencé di am ñu bëri dañuy am déception ni du Macky Sall nii moom nañu xamoon 2012 ba muy avant 2012 d'ailleurs c'est-à-dire que mënuñu comprendre que ci régime Macky Sall on en a arrivé comme ça avec un opposant du nom de kii bi et ce qui fait que ce qui s'est passé hier xaw na ko ñàkkloo les derniers estimes yu nit ñi amoon à la fois sur sa personne et sur son régime ba nga xam ni léegi fi mu toll nii nit ñu bari jàpp nañ ni il y a une forme de persécution il y a une forme de doxalin boo xam ne c'est antidémocratique en tout cas sur l'affaire Sonko ma bëgg a daaneele foofu rek moo ma ko mayee xam nga démb à partir de minuit juróom 1h du matin Sénégal dafa ko am ay régions yu commencé woon yëngu d'ailleurs mi ngi commencé Bignona mu jógee Bignona jaar xale yi commencé Sédhiou même Sénégal oriental voilà ñu commencé dem affaire yi voilà ba Kër Massar vers 3 heures Kër Massar tam yëngu woon oui yëngu woon Kër Massar au Parcelles dem si guddi voilà ci guddi entre 1h et 2h président Macky Sall ak son premier ministre Amadou Ba son ministre de l'Intérieur et l'état-major ont tenu une réunion à 3h du matin pour visioconférence pour apprécier de la situation. Et à 3h du matin, vers 4h du matin, ils ont décidé de lever le siège devant le président Ousmane Sonko pour anticiper sur les événements. xam nga loolu dafay jox benn indicateur. Sonko daan na wax ni président Macky Sall rapport de force rek la xam. kon loolu daf lay ñëw en toile de fond. ñu ko doon wax keroog.
d'accord Sonko boo teggee sa tànk rek teg nga dee.